dal fo les avec kam yaye Ousmane ni ma mar loj bo el bandi ma papa ko ma papa ko mar loj la ñom ñaan na fa ingénieur lañ dal sa ci lañ def ci sa ali ba ko me ziar ak nege bu yar ñol bo rap Ousmane tang ben fet fanu ya sam Ramadan Gor dul fa sen Gor al fane Ousmane nimma Goros Goros dan Ousmane nimma Goros jël la tank ya Baba mu jey xano marka sunna roko fam na jey tabaka